asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi keppaango jàng wolof mbokk yi tey ñu ñëw ci saan ñu koy wax les parasites saan bokk ci ñun di dund ci ñun moom saan mu nekk lu doy waar bari na feebar yu nuy jàmbat fekk saan la yàlla xam na ko bari na feebar yu nuy jàmbat fekk saan moo koy def mbokk yi saan dina fàtt nit ba nit ki faatu yàlla xam na ko bari nañu faatu ci fatt fekk saan la mbokk yi saan dina dofloo nit bari na tey ku dof ba ànd ak xelam fekk saan moo ko def dinañ ci ñëw mbokk yi saan dina indi constipé nit ki dem ba dootul mën a dem wanag wala mu am biir bu rëy maanaam mu jàpp ne sax dafa am kif fekk saan moo ko def saan yu bari mbokk yi saan dina indi mettitu bopp bu tar bari na léeg-léeg mettitu bopp yu nuy jàmbat fekk saan moo koy def saan dina tax nit ki anémie maanaam manqué deret fu mu toll di miir fekk saan moo koy def mbokki saan dina indi woqutu nga gis nit ki fu mu toll di woqutu ba jàpp ne sax dafa am ndoxu siti fekk saan moo koy def saan dina sëqatloo nit ki fu mu toll di sëqat ndax léeg-léeg saan yi dañuy yéeg ba ci xëtër yi su yéegee ba ci xëtër yi ngay sëqat guddi gi bari na sëqat yoo xam ne ci guddi gi nit ki di fanaanee sëqat fekk saan la ndax boo lekkee lu mel ne suukar moo tax bu fekkee da nga mujjee lekk suukar ci guddi gi te naanuloo ndox saan yi dañuy yéeg ci xëtër yi di la sëqatloo moo tax boo jëlee suukar na nga naan ndox saan dina coroxlaanloo nit ki li ñuy wax coroxaan laa bëgg wax léeg-léeg bari na coroxaan yu bari saan moo koy def ndax dañuy yëg ba ci put gi saan dina sawloo xale yi wala mu lay xiibanloo bari na xale yoo xam ne li tax ñu xiiban foo leen fekk ñuy néew doole duñu lekk wala ñuy saw saan moo koy def bari na feebar yu ñuy jàmbat muy mag di ndaw yàlla xam ne saan la moo tax mbokk yi nit ku nekk rek war ngay jël garabu saan rawatina xale yi ci fukki fan ak juróom bu nekk war ngay jël garabu saan incha allah ñu ñëw ci xeetu saan yi mbokk yi xeetu saan yi bari na xëy dañ ci jukki rek am na bu ñuy wax ascaris bi nga xam ne mooy jàpp xale yi am na aussi bu ñuy wax oskir am na bu ñuy wax teeñaa li ëpp ci nit ñi teeñaa la ñu amee daanaka li leen gis koo xam ne day lekk ba jaaxal boppam wala mu jaaxale mbokkam fekk teeñaa la am na bu ñuy wax ankylocytome am na bu ñuy wax trichocéphale am na bu ñuy wax gardia am na bu ñuy wax agadi bari na ay xeetu saan waaye li ëpp nag li nga xam ne mooy dal xale yi mooy ascaris bi rawatina bi jàpp mag ñi muy teeñaa moom boo ko amee daanaka nga rey ko yombul waaye incha allah dinañ ci ñëw bari nay solution mbokki saan mi ngi noonu mu nekk loo xam ne sonal na askan wi te bari na kuy dem yenn xeetu biir yu metti yenn xeetu feebar yu bari fekk saan ba yàlla xam na ko kon mbokki saan mi ngi noonu mu nekk lu doy waar moo tax nit ki su toogee fukki fan ak juróom war nay jël garab yoo xam ne dina éliminer saan yi waaw bari na nag ay symptômes nit ki nan la xamee ne am na saan léeg-léeg nga gis nit ki anémie te boo anémie da ngay ñàkk deret am na ci xeeti saan yoo xam ne dañuy samp ci mbàq gi wala ci butit yi
di naan sa deret di ko mucc su yàggee da ngay anémie léeg-léeg mu jàpp la mu jàpp bopp sa bopp muy metti metti bu tar léeg-léeg ngay sëqat di tar comme ni ñu ko waxee ci kaw léeg-léeg nga mel ni ku am allergie waaw moom saan ngay woqatu fekk saan la ngay génn ay picc yi sew léeg-léeg ngay crampe moom saan léeg-léeg ngay crampe bu dee def crampe léeg-léeg ngay seere foo toll doo mën a dem wanag fekk saan moo koy def saan dina la miirloo saan dina la miirloo foo toll di miir ndax bu fekkee dafay mucc sa deret foo toll yaa ngi miir kon day am solo boo yëgee symptômes yi sa yaram nga dem hôpital ndax 90% li ci ëpp saan moo koy def te ñu dañuy fàtte ne dañuy am saan muy mag ak ndaw ndax fu mu toll ñu ngi dëkk di lekk suukar fu mu toll ak yenn xeeti lekk yoo xam boo koy lekk da ngaa di saan mbokk yi saan mi ngi noonu nekk na lu doy waar sonal nit ñi yàlla xam na ko kon ñu ñëw ci solution yi bari na loolu ay solution te weesuwul sunuy gàncax yàlla xam na ko lu mel ni persil lu baax la ci saan bu dee xale da ngay tibb te ngay cof tuuti rek sa loxo def ko ci kaasu wit soo xëyee suba teel nga tàngal ndox def ci bàyyi ko 10 minutes jox mu naan balaa muy ndékki su toogee 30 minutes doog a ndékki loolu bu koy def rek incha allah dina tàggoog saan boobu ñuy wax ascaris nga xam ne moo sonal xale yi même aussi li ñuy wax xorom polle boo amee sungufu xorom polle saa boo xëyee suba tamit nga tibb ci kuddu bu ndaw def ko ci demi kaasu verre bi ngay ndékkee def ci ndox mu tàng bàyyi ko 10 minutes nga doog ko naan balaa ngeen ndékki ci 30 minutes moom it képp ku koy def lu baax ci sànn même aussi li ñuy wax doomu papaaya te mel ni poobar moom it dara mënu ko ci saan bu dee mag la day jël juróom-ñaari doom su xëyee wan na ko bu dee xale mën naa jël ñeenti doom moom it macha allah ci saan bu fekkee nag da nga ko wal ba mokk da nga jël kudd bu ndaw bu dee mag nga def ko ci demi kaasu verre tàngal ndox mu tàng nga daal di koy bàyyi 10 minutes doo ko naan bu dee xale demi kudd bu ndaw nga koy def mais aussi li ñuy wax jinjeer soo xëyee suba teel jinjeer bu tooy bi da nga ciy ngarañ noonu rek lu toll ni ci ab laaj nga ciy ngarañ jàllale ko ak ndox loolu képp ku ko ami saan nga di ko jël matin soir lu baax ci ay saan moom jinjeer mbokk yi solution yi bari na moom saan waaye bii nga xam ne moom lañ ci mujjee joxe dara ëpp ko ci doole te xeetu saan bu mu fekk sa biir dina ko dindi mooy laaj ak limon yàlla xam na ko laaj ak limon su boobaa nag bu dee mag la dafay jël juróomi kemb ci laaj day jël juróomi kemb ci laaj daf koy dëbb ba mokk dal di jël ñetti limon paccal ko ci ba ñeenti limon mu teg ko ci kaw taal ba mu nugg suba teel mu jël benn bekk sukkar dal di koy jàllale toog 5 minutes loolu mu tegoon ci taal bi nag du baax day nugg rek mu teggi gis nga loolu bu ko jëlee saan bu mu fekk ci biiram dina ko daggate waaye nag jamono bi nga koy jël dina metti lool dina am jafe-jafe waaye du am benn problème waaw il faut ma wax ki koy jël soo ko jëlee moom fi saase di nga am loo yëg sa yaram loo xam ne moom dina mel ni moom kuy bëgg dem dëkk ba waaye du la def dara bu fekkee nag da nga amee estomac moom xam naa li gën nga jël persil bi ki amee estomac ndax dina foraay boo xam ne doo ko mën a attan bu dee xale bi nag mën ngaa wut benn doomu laaj xale bi nga xam ne daanaka weesu na ci juróom-ñaari at wutal ko benn doomu laaj ak ñaari limon wala benn limon
su boobaa da ngay defaat ci kaas wit ci ndox mi def ci digg kaas witu ndox daal di koy nuggal ci taal ba mu nugg nga jox ko xale bi moom it xeetu saan bu nekk ci biiram daf koy dindi waaw. kon mbokk yi tey loolu moo nekkoon seen émission lu jëm ci wàllu saan incha allah di xaar question yi bu fekkee am na question ñu répondre ko jërë ngeen jëf.